tey lay soog a xam ne wor képp ku ko def ren ba déwén mu jig la rek mbër nga, ndax lii ma dal wor moo ma ko yóbbe. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñu topp ci King Taalif, ñuy ñëw andil leen histoire bu yéeme, di wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, di ñaan ngeen di partage vidéo yi te di ko sem. kon ñu ñëw andil leen histoire. man nag dama am jëkkër, waaye sama jëkkër mi ngi nekk fii ci Sénégal, waaye nag li amam demewut noonu it. jàmbaar dëgg la, ndax lépp loo xamante ne soxla naa ko suba ba ngoon taxaw na ci ba mu mat sëkk, mànkiw ma dara. waaye moom day doon koo xamante ne day xëy di liggéey, waaye guddi ba guddi lu ci bari moom lay ñëw ci kër gi budul bisu dimanche. waaye bi nga xamante ne loolu am na, man saa yu xëyee bàyyi ma ci kër gi, waaye bëggul ma xiif, bëggul ma mar, bëggul ma wéet benn yoon. bi nga xamee ne am naa soxla sama téléphone bi ma yor mu bëgg koo sensé, bi ma ko waxee ne ko man de dama bëgg nga wutal ma téléphone boo xamante ne moo gën a baax bii comme wéet naa, mu daal di may wutal beneen téléphone boole ci daal di may wutal wifi, ne ma comme yow da ngay wéet ci kër gi, saa yoo toggee ba noppi daanaka nga toog di connecté wu ndax sa wéetaay wi wàññeeku, ndax yërëm na ma, dimbali na ma te sagal na ma. waaye nag ci kaw loolu noonu nga xamante ne moom moo am, bi nga xamante ne wutal na ma wifi, wutal ma li nga xamante ne moom mooy téléphone, manit ma daal di toog ci kër gi saa yu nekk may dugg ci internet bi di connecté wu. groupe WhatsApp yu ne bokk naa ca, daanaka lu ne maa ngi koy jéem a def ci internet bi. waaye it dama cee xamante woon ak benn moodu boo xam ne mi ngi nekk bitim réew. bi ma xamanteek moom saa yu nekk ñuy waxtaan, mu daal di may xamal ne ma moom bitim réew la nekk. yàgg nañ di waxtaan saa yu nekk. benn bis mu daal di may laaj ndax danga am jëkkër, ma ne ko waaw am naa jëkkër kay. mu daal di may laaj fan la sa jëkkër nekk, ma ne ko fii la nekk Sénégal. mu daal di may laaj daan ne ma fii Sénégal la nekk. Sénégal moom ñi fi nekk mbaa sa jëkkër bokk na ci ñi nga xamante ne li war ci yow ak li ngay soxla lépp ci sa wàllu déplacement ak ci sa biir kër ak sa wàllu solo yépp mi ngi la koy defal. ma ne ko li mu man de mi ngi ko ciy def. mu daal di may wax ne ma waxuma la loolu, ndax mi ngi lay defal lépp, ndax jigéen boo ko yoree andi ko ci kër lépp lu mu soxla amul ay mën naak mënuma, danga ko daal di war a defal ci saase. ñu tàmbali di waxtaan ba daanaka sunu waxtaan sori na, nga xam ne daanaka léeg-léeg sama borom kër su génnee damay woo ñuy waxtaan lu bari, léeg-léeg sax dañuy waxtaan appel vidéo man ak moom. waaye sunu waxtaan mi ngi gën a sori, waaye moom daf ma daan xooy xaalis, léeg-léeg sax dama daan may xaalis ma koy nëbbu sama borom kër. moom tamit léeg-léeg lépp loo xam ne it soxla naa ko bu ma ko laajee dama koy daal di defal ci saase. am na bis sax mu ne ma est-ce que yow bu ma la takkoon man li ngay soxla du ma ko gën a man ci yow, surtout man fii ma nekk muy bitim réew nga ñëw jege ma ci sama wet di ma toppatoo. ma ne ko man maa ngi ci bu. mu ne ma loolu du ci dara, yow daal li ma la wax moo gën ci yow, xam naa maa la gën a mën a toppatoo ci sa borom kër. da ngay fexe noo génnee ci sëy bi ma andi la fi nga xamante ne mooy bitim réew, su ko defee nga nekk ci sama wet. waaye bi mu ko waxee rek man daanaka xalaat naa ci loolu bu baax a baax. ma ne man ma toog fii Sénégal gu metti gi ak dem bitim réew, su ma demee foofu noonu kay moo gën ci man. waaye toog Sénégal gi nga xam ne togg ak yàq ak fóot ak yu metti rek ngay def. ba tax na loolu mu def ci sama xel mi, tax na fan yooyu sama borom kër saa yu ñëwee dama koy jéema wan geneen kanam. ba tax na loolu gis na ko ci moom ne ko man day fan yi nii nga mel man jaaxal na ma, ndax nii moom meloo ko woon.
waaye ñuy wéy ci loolu mu koy seetlu ci man ma dem ba daanaka mënatuma koo supporter muy sama borom kër, ndax li ma kee wax ak lim ma dikk rek man moom laa daldi teg bët. ba keroog bi ma njëkkee wax sama borom kër ne ko dama bëgg nga may ma baat, loolu diis na ci moom te jaaxal ko lool. mu daldi may laaj lan moo waral nga def loolu noonu. ma ne ko dara taxul, dama doyal ci sëy bi rek. mu doon lu ko diis, waaye topp naa ko di ko topp saa yu nekk ne ko dama bëgg nga may ma sama baat. ba nga xamante ne moom day nee na ma comme yegg na la fii kon dinaa la may sa baat, daldi may li nga xamante ne moom mooy sama baat. ma daldi tas. bi ma xamante ne dem naa sunu kër, ma daldi waxtaan ak ki nga xamante ne moo ma ko digoon, daat koy xamal daan ne ko fi mu ne day tas naa sama sëy bi, fi mu ne kay li ci des mooy sama procès man ak yow mooy mariage bi nga xamante ne dig nga ma ko, ñu daldi koy def ma mën a ñëw bitim réew jege la foofu, bu boobaa samay noon wéy di torox. bi ma xamalee loolu mu daldi ne ma waaw baax na, daal ne ma waaw baax na, léegi dinaa jublu ci loolu. waaye toog na ay fan woowu ma, message ma, faalewu ma, defuma dara. bi ma demee nag ba daldi merki loolu ma yónnee ko message, daat koy wax ju ñaaw, daan ne ko nii ngay def, yaa ngi nii tasloo ma sama sëy ba noppi te jubluwoo ci li ma la doon wax. fi mu ne nag war nga cee gaaw jublu, ñu daldi def, ndax fi mu ne tas naa te yow yaa tax ma tas, nga man maa indi foofu nga xamante ne mooy bitim réew. mu liir vocal bi daanaka tontuwuma, te ëllëg sama vocalaat ko wax ak moom wax joo xamante ne moo gën a ñagas jooju. mu daldi may xamal ne ma man dey la ma la doon wax dama caa daldi génn ba set wicc, ndax it loolu dama cee am beneen jàngat, ndax dama xalaat ne yow mii nga xamante ne wax naa ak yow lii nga daldi wor sa borom kër daat cee génn. man kat dama xalaat bu ma la indee fii wala ma takk la, nga gis keneen koo xamante ne moo ma ëpple wala mu ëpp ma doole, su waxee ak yow kon it noonu ngay oyofee bopp dem ca. moo tax daal dama bëgg lépp ñu daal di koy teg ci suuf, sama àdduna jépp daal di tukki, waaye xalaat naa ne wor gii ma def moom la ma sunu borom daal di fay. loolu nag doon loo xamante ne tasaaroo na ci samay mbokk fépp, ba daanaka fi mu ne nii teena ma sëyiwaat. daanaka toog naa fi mu ne nii diir bu yàgg mënuma sëyi. ñaari nit yoo xamante ne ñëw nañ ci man, suñ waxee ba noppi damay gis ñu daal di génnaat, ma xam ne nit ñi ñoo leen waxal daanaka li nga xamante ne moom laa defoon. kon nag nit ku mën a doon foo sëyi bu la fa dara di loqi sa bët ba tax ngay bàyyi ki la yàlla booleel di dem ci keneen, ndax amaana kii ñàkk gi tax nga jéem a jóge ci moom, mën ngaa dem ci kee am tax nga dem ci moom. kooko sunu borom daal di xëy defal ko ak ñàkk, kii sunu borom xëy daat koy defal xéewal. te it leen ci mën a jànge mooy wor képp ku ko def du la jik benn yoon. na ni sëy te yàlla tax te bañ di sëy ngir alal.